président de ci waxee rek tey ñu woon sax bésu département Fatick tey département Mbour la mais comme meeting la dinañ ñëw dugg tuuti nuyoo Fatick waaye ëllëg lañu fas yéene démarrer le pôle centre nga xam ne mooy Fatick Kaolack ak Kaffrine kon ñu ngi am kontaan ci tertu bi di nuyu Maître Fanta Sarr nee nañ ma am naa fi yaay boo xam ne Fanta Sarr maa ngi koy nuyu bu baax te li ñu wax fële rek jifeer bi ñu jógee ci la ñuy tënk rek mooy yéen ñëpp jarul discours yi di gudd xam ngeen enjeu élection bii ñi ñu jàkkaarloon nag depuis 6 mois dañoo dëkk ci intoxication ci désinformation jàpp ni mën nañu fexe ba cofeel di dox suñu diggante ak askan wi ñu gaaw ko dëpp ci gëmloo nit ñi ci juróom benn weer soppiwuñu réew mi su doon dañ ko teg sax ci loo xam ne dëgg la waaye sos wax ju ñaaw tiiñal nit waaye bi ñu dooree campagne bi ba léegi askanu Sénégal wane nañ ñi nag askan gënu leen a yeewu ci àdduna Sénégal kenn mënu leen a nax kon loolu la ñu war a firndeel le 17 novembre incha allah parce que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gannaaw bi ngeen ko joxee majorité il faut ngeen may ko mën a gouverner te ku yor exécutif te yoroo assemblée mënoo gouverner gis ngeen gàllankoor ku ne li ñu def ci juróom-benn weer yi dem ba bëgg a daaneel gouvernement loo ànd ñu ne du fi am est-ce que bëgg ngeen juróomi at yi di ñëw ñu doxalee noonu Sénégal kon ki ñu wóolu ba jox ko mu am programme bu leer nañ barki dem ñu présenté ko jam ñaar yooyu ñëpp ngeen toog gis ko dafa soxla ñu mottalil ko mu ji jox ko une majorité écrasante bu mu mën a gouverner bu boobaa nag mu commencé doxal fii rek juróomi at kenn ku ne dina xayma ndax la ñuy waxoon ña nga ca loolu wala newuñu sax loolu mooy enjeu élection bi te xam naa ni fii ci Fimela bu soobee yàlla seen candidat yii ñu leen tànnal ak suñu liste nationale dinañ fi am néew gën saa néew 80 à 90% boo comme nag temps bi gàtt na dañu ñuy xaar ci meeting ba Mbour dañu leen di ñaan rek ni ko Ibrahima yi di waxee on va vous demander la route waaye kontaan nañ ci ñëw bi nu mu gàtt te bu soobee yàlla du doon ñëw bu mujj dañ dellu si waat waxtaan ak yéen bu baax ci problème bu réew mi asalaamaaleykum wa rahmatulah